bu génnee. kookal la bibis. kuy ko. gars yi jaar naa leen nañ leen dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye li nga xam ne loolu la wax ci Bougane Gueye Dany dem ba tuddee ko bibis man de bibis moo ma gënal fukki Bougane Gueye Dany barki yàlla bibis moo ma gënal fukki yoon Bougane Gueye Dany Bougane Gueye Dany amaluñu benn njëriñ gars yi ñu dem déglu ji Cheikh Bara Ndiaye après ñëwaat léegi non Cheikh Bara Ndiaye du nit gars ñu dem. bibis Gueye. bibis dama yaakaaroon ne Sonko boo koy toppandoo. kuy bibis bu fekkee dafa wax ngay wax. sawaay mooy kii bibis. waaw bibis booy bu fekkee daa wax Sonko daa wax. ngay wax. mi ngi kañot. kañota. woote na arena. wooteel grand théâtre. te ku mën na def waaye jëndi chiffre rek jëndi vue rek toog ci télé bi. ku wax ngay wax loolu yomb na bu neexoon Fuuta Tampi ku wax mu wax. mais Cheikh Bara Ndiaye da ngaa baax rek moo tax ngay jéem a tuddee ay bibis Bougane Gueye Dany man bibis moo ma gënal fukki yoon Bougane Gueye Dany bibis moo ma gënal fukki yoon ndax amal na njëriñ ay kii am quoi te du fen du dugg si loo xam ne yoonam nekku si moo ngi liggéeyam maandu na mooy loolu moo ma gënal fukki yoon Bougane Gueye Dany mais Ndeye Fatou Ndiaye sax bi nga xam ne Bougane Gueye Dany patron la gis naa benn vidéo muy critiquer Bougane Gueye Dany di dal si kawam mais dëgg la tamit Bougane Gueye Dany dafa bëgg a yab nit ñi dafa commencé soof ay éléments yi nga xam ne ñoo koy liggéeyal sax def leen a commencé sauf quoi même bu defee conférence de presse ñi nga xam ne ñoom lay àndal da ngay gis seen kanam da ngay xam ne ñii dañoo jéppi Bougane mais mënuñ si dara quoi mais Bougane Gueye Dany tamit Ndeye Fatou Ndiaye dafa wax Bougane Gueye Dany ne dana ko Bougane Gueye Dany mën na indi affaire boppam quoi politicien la Ousmane Sonko politicien la comme moom na gëm boppam indi ay affaire boppam yoo xam ne moom moo ko créer boppam mais koo xam ne du def dara du wax dara di xaar rek di xaar Sonko génn ba mu génn wax di xaar Sonko génn ba mu génn tontu quoi moom loolu mooy projet am quoi loolu kese la mooy programme am toog xaar daal textien di xaar Sonko génn Sonko bu génnul moom nu muy def kon Sonko bu waxul du am lu mu wax non Bougane Gueye Dany dafa yab nit ñi mu àndal sax ci boppam dañ koy xeeb ñi mu àndal ñoo koy njëkk a xeeb ci loolu noonu góor da ngay def yëfu góor politicien da ngay osé di créer sa yëfu bopp di def sa yëfu bopp mais pas ngay xaar ci keneen mais kon instant bii nii bu nekkul woon Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany du exister Bougane lan la mënal boppam moom daal toog na xaar na Sonko bu defee mu def kon ça veut dire que Ousmane Sonko Ndeye Fatou Ndiaye sax wax na loolu noonu Ousmane Sonko bu génnoon ne balaa Bougane Gueye bu génnee tamit day ay waxi dofam rek lay wax su fekkoon maay Ousmane Sonko chaque jour ma génni wax ay wax yoo xam ne mooy loolu bu xam Bougane Gueye Dany nu muy def waaw Sonko moom force moom day wax force loolu moom ñëpp xam nañ ko ndax ñun loolu lañ ko bëggee loolu lañ ko toppee waaw mais Bougane Gueye Dany moom toog rek teg sa chaise di xaar Ousmane Sonko génn ba nga dal si kawam non Bougane Gueye Dany nag lan mooy projet am sama gars yi waa ji lan mooy projet am waa ji lan la gëm waa ji lan la mën Bougane na def Bougane bu mënee na def bu xamee na wax mais pas muy xaar nit koo xam ne dafa jël yoonu boppam di reyante di ñafe ñu koy xeex muy ñafe ba egsi fii tey waaw lu nekk daj na ko lu nekk waxal nañ ko lu nekk daj na ko ci ay coono ba egsi fii tey léegi benn waaye toog fële di xaar quoi nee na moom daa contre Sonko bu génnee moom mu génn Sonko bu génnul kenn du ko dégg kenn du ko gis non lii nag xamal comprendre mu quoi même say élément Bougane say élément comprendre duñu sa élément yi dañ laa jéppi de sa gars yi ñëpp a la jéppi buñ la ko waxul tamit loolu moom bu yewoo mu leer la dangay def conférence de presse sax ñi nga dendal xam naa seen xol yaa ngi bax ndax ñoom jàppuñ ci dara yow Ousmane Sonko ngay roy ñoom lu ñuy doyee di la roy yow tamit Bougane da ngay créer xam ne jeunesse bi bëri nañ fi quoi créer mën na am gaaw la bëgg ngir loolu noonu nga créer mais pas ngay toppandoo chaque jour ngay toppandoo doomi jaamur ji tamit Bougane Gueye non man daal Bougane Gueye jaaxal na ma mais yàlla baax na nañ muñ rek xam ne yàlla nattu boobu la ñu jagleel quoi waaw Bougane moom suñu nattu la quoi da ngay wax ba sonn mais mënaloo ko dara gars yi jaajëf bëggee naa leen bu baax a baax
abonné leen di like mais Cheikh Bara Ndiaye Bibis nag moo gën fukki yoon Bougane Gueye Dany